ay waxtaan la laayante biir la li nga xamante ne moo ñu mën a jëmale kanam àjjuma bi nag ñu taamu gannaaw ñu ngi dugg ci weeru rajab ku ne weeru rajab ne gàmmu kasu rajab ne sëñ Fallou sëñ Mamadou mu bëggoon tey rek nga waxtaanal ñu tuuti ci sëñ Fallou kan mooy sëñ Fallou. jërëjëf soxna Aïcha kan mooy Cheikh Mouhamadou Fadel Mbacké Cheikh Mouhamadou Fadel Mbacké kenn la ci xejji sunu borom yi tabaraka wa taala yi nga xam ne yàlla moo leen xaroo xejja leen may leen ci péyam lu kawe muy doomi Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul mi ñëpp xam ak soxna Awa Bousso moom Serigne Bousso be Mbacké mi bokk ak soxna Jaara ndey ak baay kon dafa mel ni Cheikh Mouhamadou Fadel Mbacké foofu boo waxee Mbacké wax Bousso be wax Afiya da nga daal di xam ni kon kooku mooy Cheikh Mouhamadou Fadel mooy jaamu bi yàlla bi nga xam ni yàlla rek la bëggoon mooy jaamu suñu borom tabaraka wa taala bi nga xam ni itteem jëpp moo doon jaamu suñu borom subhanahu wa taala ak liggéeyal l'islam ak yërëm bindee fi yàlla yi nga xam ni xam na ni yërmande yàlla moo ko yore waaye nag moom Cheikh Mouhamadou Fadel nag doonoon ko yaatu doon nag borom ak jagle ñu bari nag ci jagle mi la ñuy wax waaye borom jikko la woon ju rafet waaye borom xam-xam la woon boo xam ni xam-xamam ba yéemoon na ñëpp moom Cheikh Mouhamadou Fadel Mbacké bi matee jàng comme ni ko ñëpp xamee ci Serigne Touba la nekk ci la daal mu jox ko nag sëñ Dame Abdourahmane ak maam Thierno Ibrahima Faty Mbacké ñoo yor ab yaram mu jàng xam-xam ba géeju jàng alquran ba mokkal ko bi sëñ bi demee ci tukki géej gi mu ngi ci loxee maam Thierno Ibrahima Faty Mbacké mu jox leen sëñ Dame Abdourahmane mu jàngal leen ba ñu mokkal alquranul karim bind alquranul karim moom Sëñ Fallu bokk na ci ay mayam sax bindal na Serigne Touba fukki kaamil ak juróom-ñett yoo xam ne moo ko bind ci loxoom jox ko hadiya Cheikh Mouhamadou Cheikhul Khadim Ahmad Bamba waaye fi ngay xam ne yërmande Serigne Fallu yi lu Mbacké borom dindi bis Serigne Touba da ko ni Serigne Fallu sa kaamil bi da rafet na ci alquran sa borom ji nga bind ma bëggoon nga bindal ci sa borom ab kaamil mu ne ko yow sama Serigne nga lu ma la bindalee dama la ko jox hadiya waaye suñu borom nag daa yor lu dul jeex te du jeexal tama yor njaboot gu bari te bëgg mu jox ma lu bari ma jox leen ko moom dama koy jaay Serigne Touba nee na mu bind kaamil ba noppi ñu indil ko Cheikh Ahmad Bamba Cheikh Ahmad Bamba julli ñaari rakk sëlmal ne ko sa borom ne jërëjëf mu ne ko nee nga wax loo bëgg mu ne ko mooy ku la bëgg rek ku la sopp yow rek nu dem àjjana ne yërëm ñëpp kon wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin ja yàlla wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom la Serigne Fallou di dund wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaas ja yonent bi sallallahu alayhi wasallam suñu borom waxoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko na nga matale sama mission mu jàll ci mbindee fi yàlla yëpp loolu la Cheikh Mouhamadou Fadel Mbacké dund Serigne Fallou Mbacké jëmm la woon joo xam ni ragal yàlla am nga su war nañ koy waxtaanee ndax léeg-léeg dañuy waxtaane rek xar baaxi Sëñ Fallou yi waaye war nañoo waxtaane nag Sëñ Fallou ci l'islam ndax mooy doomi Serigne Touba yi njëkk nekk imam loolu yaakaar naa ñu bari duñ koy faral di wax mu njëkk nekk imam ci jumaay Cheikh Ahmadou Bamba gannaaw ba mu eggalee jumaa ja macha allah liggéey ko ba jumaa ja egg kon moom dundam jëpp da ngay daal di xam ne moom l'islam di ci njëkk a liggéey ndax ku sanc ay daara la yu bari ndindeeg Touba Bogoog aliyeeg fu bari la sanc ngir jaamu yàlla di ca bàyyi lu ca jot rek mu jëf ko ci jumaay Serigne Touba ji jëkk a nekk imam di jiite jumaay Serigne Touba ji Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Moustapha doon borom ak jagle doon borom makaarimul axlaax soxna Aïcha kuñ mën a tagg Serigne Abdou Khadir mu baax ma nee na kuñ mën a tagg te lañ la taggee tagg wax delluwut yàlla xas nañ la xas la tagg mu delluwut ci yàlla rek xas nañ la suñ la taggee te lan la tagg jikko rafet nekku ca mbaax nekku ca yiw nekku ca loolu tagg wax xas la ndax sax bu njëkk comme ceddo yi sunu maam yi ceddo yi njëkk yi fi jaaroon sa maama rey diw sa maama def nangam loolu du tagg waaye da ngay def li yàlla def bi muy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne wa innaka la ala xuluqil azim mboolem nit ñi moo ci gën a tëdd jikko Cheikh Mouhamadou Fadel Mbacké nag boo koy tagg mooy borom jikko yu rafet ja mooy borom ngën ndax moom kat li yéeme la am dafa feeñ jamono ci dëkk boo xam ne Serigne Touba ko sanc muy Daaru Salaam feeñ ci ñaar fukki fan ak juróom ñaar muy Kazu Rajab muy guddi gi nga xam ne ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defoon laylatul Isra wal Mi'raj ci la suñu borom jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam julli juróom Cheikh Mouhamadou Fadel Mbacké wàcc ci biir weer waawu judd ci biir bis boobu mu tombeeg bisub alxames ci guddi ba sëddi àjjuma kon moom dafa am ngëneel waaye Serigne Touba lan wax nag moo mat a déglu Serigne Fallou mii feneen fu mu demoon fudul fii ci man Serigne Touba danaa fa léegi 8 ndax mënu maa ñàkk Serigne Fallou Mbacké borom di nekk saam moo tax mu ne Kazu Rajab dafa maa teral Kazu Rajabin akramani Kazu Rajab dafa maa teral fadlullahi wa rahmatu
fadlullahi mooy ngëneelul yàlla lu yàlla defal ab jaam te suñu borom dafa defal Sëriñ Fallu muy borom ngëneel sëriñ borom baddil ko Cheikh Mamadou Fadal may borom kersa dégg nga sëriñ Babacar Sy Mansour nettali ko xam nga alxames bu jot nga ñëw ne sa soxna dafa am doom mu yëkkati enveloppe jox la suba nga ñëwaat ne ko sama soxna dafa am doom alxames bu jotee nga def ko ba mu yàgg nga ànd ak sa doom ne ko bu ma demee na nga wax ni sëñ Fallu laa la tudde sëñ Babacar Sy Mansour ko nettali boo gisee ma di ci taxaw dafay lu yéeme ci jikkoy sëñ Fallu ji laa la bëgg a wax nee na mu wax ko mu ne Fallu nee na mu ne tekk rek mu ne ko man dama tudd Fallu nee na mu ne ko waaye tuddal Fallu ba dem waay loolu mooy borom makarim axlaq mooy kilifa gu yaatu sëñ ku waroon a rëy te yaatu ku waroon a diis te woyof toyyu mooy Cheikh Mouhamadou Fadel Mbacké borom di deg sam borom Tuubaa Bagol Aliya waaye sëñ Abdou Karim makarim axlaq macha allah nee na bi nga xamante ni loolu Cheikh Mouhamadou Fadel Mbacké nekk na ko jikko ya dafa lamboo ak mbaax lamboo ragal yàlla nangoo jaamu suñu borom Sëriñ Fallu nee na fàttaliku ma fu ma tëddee ci lal li ko tëddee ñetti waxtu ñun 6 heures ñaata waxtu la ñuy nelaw mu ne ndax wut yàlla am na ko di ko ne ko damaa bëgg Mbàkke lii la sa borom defal nga defal ma nga jox ma ko nga wax nga defal ma ko ma am ko Sëriñ Fallu génne ab jar ñaari dar yu julli ba mu yàqu ak mbubb mu tar ne ko lii laa jullee sama borom di jaamu sama borom ba mu bënn ba yàlla ubbil ma def lu ma wax yàlla mu def ko waaye tëb mu tëb rek di wax lu ma wax te lu ma waxee lay neex yàlla suñu borom tabaaraka wa taala macha allah kon loolee da nga ciy jàngate jikkooy Sëriñ Faliilu Mbacké tey boo dikkoon ci digganteem ak bokkam yi da ngay xam ne Sëriñ Fallu ku doy waar la waaye ku bari ay may la ñu ngi ciy nettali yu baree bari nag waaye dafa am yu bari yoo xam ni fii jamono toll nañuy seet jikko ya waaye lépp nag liggéeyu wajur ya la soxna Awa lépp liggéeyu wajur ya la wajuram mu baax wa soxna Awa Buso xasida gii Serigne Touba bind muy xasida ak Matlabul Sifaat yi wax nañ ni Serigne Touba bi mu koy bind ca Touba dafa xaw a nekk ci yaram wu xaw a diis waaye moom la ko doon dicté mu di ko bind mu nekkoon ku sell nekkoon jaamukatu yàlla nekkoon ku ragal yàlla moom soxna Awa Buso moo tax yàlla fayee ko Cheikh Mouhamadou Fadel Mbacké mii ak soxna Mariama Kunta jigéenam bu tedd ba li nga xamante ni Serigne Fallu loolu am na waajuram wa nekk ci xoolal diggante soxna Aminata Lo ak soxna Awa Buso maa ngi koy wax léegi soxna Awa ci jigéen ñi bokk ci nekk kër rawatina kon ñu nekk ci kër kilifa yi Seexul Xadim xëy na ne leen suñu ñetti ruu yi am na ku ci yàlla soxla ndax liggéey bi may liggéey faaw mu am ruu ko ci dem soxna Aminata Lo volontaire ne naa jël sama ruu man dem bàyyi fi soxna Awa Buso ndax li ma bëgg ci sama njaboot moom ko gën a mënal moom ko gën a mënal mu ne ko bàyyil ma dem boobu mi ngi nampal Serigne Bara Mbacké mi wajuru Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké mu nekk tout tànk toll ci ay juróom-benn weer ndax mook soxna Mariama Kunta ñoo doon nampandoo ñu baal ma ci kàddu googu ñoo doon nekk sax mos jàppandoo ween keroog bi soxna Aminata Lo génnee àdduna keroog Serigne Touba dafa jël Cheikh Mouhamadou Lamine Bara dénk ko mu yor ko comme ni mu doon defalee ak njabootam noonu la ko doon defal moo tax Serigne Bara boo demee këram kunta ya bari ca lool mu ne ndax dafa ma sutoon ca ween wa loolu loo ci mën a jàngee yow jigéen ci nga xam yaa ngi nekk ci biir kër di sëy am sa borom kër am ay jegeñ ay nekk ay dëkkandoo du wujju ay dëkkandoo lañ mooy ñu yàlla boole ñu war a sàkk lu baax waaw est-ce que duñu rey nag ci lu mel noonu te ñu bàyyi di wax rek loo xam ne bakkan rek lay jariñ te duñu wax li nga xam ne bu ñu ko defee jële ca njariñ kilifa yi bu leen fi yàlla wàcce wu leen pour ñu naan sëñ Fallu da am na lu kenn amul mën na lu kenn mën da leen fee wàcce pour ñu nekk ay royteef pour bu ñu jógee ñun it ñun ñi mujjee ñëw di ay ndaw ñu xool seen doxalin xool seen tànk xool seen la nga xam ne ci ni ca lañ tegoon seen tànk ñun tamit ñu góorgóorlu teg suñu tànk jéem caa dem Serigne Fallu Mbacké bi mu xamee ne Sëñ Tuubaa ko jur doy la wuloon Sëñ Tuubaa mu jur rek toog dafa takk laxasaayam di liggéeyal Serigne Touba di tarbiyewu Serigne Touba ba Serigne Touba gërëm ko ni mu gërëmee ñëpp seexal ko ni mu seexalee ñëpp may ko defal ko ni mu defal ñëpp moo tax mu ne ndab lee maag ñëpp ko bokk waaye ndab lii man rek la ko Serigne Touba defal na am mu am du am Serigne Fallu Mbacké bàyyi galas bàyyi benn macha allah mu nekk loo xamante ne am na solo mu nga soxna